dëgg yàlla ay employé am ñi nga xamante ni woo nañ leen ci. ñu gis benn communiqué buy jàll jógee fële ca Walfadjri ñu ne ki nga xamante ni bii moom moo di jëkkëram muy Fou. Zale Mbaye da koo tudd ci mbëri moom newoon na waxtaan na ak jëkkëram. bam ne ko mbir mi laalew ma ci mbir mi taqew ma ci. ndax jëkkër dina toll fi nga xamante ni bii dafa war a waxtaan ak jabaram wala tamit jabaram dina war a dina toll jamono yi nga xamante ni bii fu situation fu jëkkëram nekkee ci ay situation war na ko see mën a génnee ndax nga gisoo loolu. mais li may wax nii dama ni nit boo yàggee ak moom war ngaa mën a for ci moom tuuti ci moom. diggante Mame Ndiaye Savon ak Fou. waaw parce que bu fekkee da nga yàgg ak nit ki. bi ngeen di ànd boobu yaa ngi jàmb ci siwo. ba tey ngay jàmb ci bërigo macha allah àdduna xam la. yaakaar naa war ngaa mënoon a gëstu tuuti ci moom ba luñ la wax ci moom du la bett waaye Olof Njaay nag dani tànn ko tu daal de moroomu tànn ko tu daal lam lay wër. ndax Zale Mbaye bi ñu ko jàppee. mu tudd ci Fou. loolu moom doy na waar lool jaxase na nit ñi lëmbee na nag àdduna nag. parce que ñoom def nañ seen test wane ñoom dara dalu leen. seetaan nga ko seetaan naa ko. mais lan moo nekk ci ginnaaw loolu. dëgg la. loolu mooy problème bi. ba ñu ciy tudd Fou. ba ñu ciy tudd Fou. lan moo waral ñu tudd ko. te lan moo waral ñu tudd ko te Zale Mbaye dafa toog ni man maam Fou bokk nañ benn lal kon déjà foofu rek mu ngi dugal Fou. foofu rek mu ngi dugal Fou man daal li ma lay wax ci gàttal mooy boroom ñaari tur jukkoy jigéen la yor nanti noor la du tuyee diw looy séq ak moom na leer ndax buñ ko xuccum-xuccumee maas ko courant mu yebbeeku moo tax looy def na leer ndax jamono ji at mii nag atum weerante la de lu waaye doon nëbb dina leer ci at mii nag at mi ñu nekk at mii ñu ne ba tax na buñ ci tuddee Fou de li may wax maam moom mooy bu ko dara bett bu ko dara bett parce que boroom ñaari tur foo ko fekk làmminam bi moo ko moom te lu mu wax du ci delluwaat te lépp lu muy wax du ko sos. day am fu mu koy teg. dafay am fu mu koy teg kon ni li ma la ciy wax yow mooy. mais Mame Ndiaye nee na waxtaan na ak jëkkëram. parce que moom sax première waxtaan bi sax daf ne. bi da baax di dem bi ñu ko woowee woo naa da baaxu laaj naa ko mu ne ma mbir mi. dégg naa ko. takkewu ma ci laalew ma ci ba moom moo ko jox paas sax mu dem. waaw bi mu demee ñu téye da baax. ñu téye ba da baax. te da baax nee na moom. waaw bokk ci woon. nee na waxtaan nag Fou. Fou nee na ko mbiri laalew ci te xew ci. waaw Zale Mbaye Junior bu ñu ñëwee fekk la ngay ubbi saagu jàmbur. ma dugg si rek ma tiit. soo ma nee lan laa doon def lu ma lay wax dama doon ubbi saagu kii tontu ma. boo ñëwee fekk ma may ubbi saagu jàmbur. nga ñëw rek ma teg saag bi. tiit nga ne ma yow loo doon def est-ce que dinaa ne dama doon ubbi saagu jàmbur. damay weddi ba set. dëgg la xam nga li ma lay wax mooy. bu mu bett kenn daal. te maam it bu ko dara bett. te it duñ ko ci tuddee maa ngi ñaan yàlla bu mu nekk dëgg te yàlla bu mu am. mais bu amee bu mu leen bett man daal loolu lay wax te yàlla bu mu nekk dëgg daal. nañ ñaan yàlla suturaal leen ba Zale Mbaye li mu tuddee Fou mën na nekk leneen waaye nga xam te ne bii du lekk loolu waaw ndax nit ku nekk tamit da nga koy ñaanal jàmm rek da nga koy ñaanal jàmm waaw te Fou nu mu wonee dafa yaru waaw ku yaru la ku dal la xam nga nit ki tam ku nekk li mu la won rek loolu nga mën a gis waaw ndax tey wax nga ko sànq nee nga nit ki lu bon li muy def du ko wan waaye ku nekk nag sa jikko rek maanaam lim ñu won rek loolu la ñu mën a gis nañ ne ku baax la ku yaru la ku bëgg liggéey la ku bëgg maam la te mi ngi koy jàppale waaye nag la ca nekk nag la ginnaaw yàlla rek a xam yàlla rek a xam xamuñu ko ku wéet xam sa bopp ku wéet xam sa bopp lan la exemple ñaanuñu ko yàlla tey Fou bu demoon ñu téye ko ñaanuñu ko yàlla nañ ñaan yàlla rek mu nekk ci jàmm waaw man moom lan lay def ci maam man moom bu dama naan Fou bu demoon ñu téye ko bokk ci dama ko naan tooñ na maam xamal tax man la tooñ na maam dafa galère àddunaam sonn loolu di daanoo ko jóg di ñafe toog
amoon jëkkër yàlla weddi mu amaat yàlla weddi mu yaakaar xale bi sëy ak moom te yàlla tax tey bu lii amee ñu tudd ko ci carrière sëyam day yàqu te maam mi ma xam gaynde la du dem day taxaw kon déjà ñetteelu waññi lay doon te yàlla tere yàlla bu mu doon dëgg loolu mooy sama problème waaye li ma koy digal mooy na na xolu muñ daal nuñ koy waxee sax na muñ na waaw na am xolu muñ na muñ daal lu ñëw rek na ànd ak dal te noppi nag moom li ma koy digal mooy ne tekk ndax boo nee tekk woon la yoon mais bu mbir ñëwee rek ngay ratatati di wax dañuy yóbbu say wax te mun ngaa dugal sa bopp. fan yii dafa mel ni def na tekk de. waaw na ni tekk même live sax léegi gisatuñ ko. jeex na léegi na ni tekk ba tekk woon ko yoon mais bu mu ci débat bu mu ci wax bu mu ci def dara ma daal li ma koy digal bu doon man la tekk laay def ba tekk woon ma yoon. macha allah macha allah macha allah mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal li ñu cërle woon nag ci waxtu nag jeex na nday nag débat bi neex na tey de. non day gën a neex day gën a neex. ah day gën a neex dañ koy gën a yaatal. ñëw dañ koy gën a yaatal te day gën a neex. xam naa ne fan ci mbokk yi moom bëgg nañ débat parce que boobee ba tey ñu ngi toog di déglu ñu ngi commentaire naan waxtaan bi neex na macha allah. ñi ngi aimé waaye tamit na ñi ngi partagé. dëgg la. tey ñu bëggoon xam exactement li ñu cërloon ci waxtu. jeex na tey lan ngay tëjee li nga xamante ne bii moom moo di émission bi. waaye li may tëjee mooy nañ góorgóorlu te ñaan yàlla li xew Iran lu ñaaw yi fa xew yàlla wis ci ndox mu sedd ndax nag ay jullit lañ te gis nga président bi ñu faat mu naqari àdduna yépp nag di ñaan suñu réew mi ak àdduna bi li bi yàlla na fi yàlla def jàmm te di wax ne nag nit ñi xaar lañ ñi ci yeneen façon ndax nag ñu ngi ñëw nag vraiment développer lu bare ci société parce que société bi te chaque jour ak li ñu war a waxtaanee. Junior yow macha allah. di la wax ni la na nit ñi gën a góorgóorlu. dellu ci suñu xol ci yàlla ak suñu xel. jaamu yàlla te bàyyi yu bon ak yi fi xew. yàlla nañ ci yàlla musal ndax gis nga musiba yi buy ñëw du yam ca kakay def yàlla day boole ñëpp bombardé leen boole ñëpp meru yàlla xaju ci ñun te ñun wax dëgg yàlla suñuy projet suñuy rêve. eggaguñ ci nañ ñu may ay ndaw lañ ñu yeggale suñu réew di ñaan yàlla nag macha allah émission bi yàlla nañ ci yàlla defal jàmm Junior yow it yàlla defal la tawfiix ba fi nga bëgg télé bi egg fa yàlla eggale fa ko macha allah mbokk internet yi yaakaar naan kontaan ngeen di leen ñaanal beneen numéro jërë ngeen jëf ci jigéen na jonge wool sponsor yi nag waaye maa ngi woo joojo goros joojo bi nga xamante ni li ma waxoon ni ma ko ubbee woon rek laa koy tëjee borom diw yu baax yi meilleur yi xale bu fi modde ñaaw gis nañu yaa mën ci moom joojo sama waa ji kenn du moom waaw sa waa ji chaque jour nga wax ma ko ni ma sama xarit la joojo nag ñu ngi lay woo nag xoolal joojo nag damaa bëgg mu sponsoriser émission bi ak gam jeex na teint noir waaw ndax gis nga ndax xale yi gën maa sopp Moussa Fall maa ngi lay Moussa Fall nga wax ak joojo su ma paree naa la envoyé émission bi d'accord nga wax ma ak joojo ndax émission bi joojo da ko war a sponsoriser ak Ndeye Wade gamme teint noir Ndeye Wade bi nga xam te moom mooy wax ci néegu sëy ak li nga xam te moom moo di jongee lépp li nga xam te jëm na ci jigéen te ku ne xam ne joojo mi ngi jàppale jigéen ñi ñi ngi la ciy woo nag ci émission bi ak gamme teint noir pour sponsoriser acca Ndeye mami tamit ñu ngi koy woo mami Babacar waaw mami Babacar moom it xale yi nga xamante ne xale yi fii paan yëpp da leen réparé dëgg la ba seen teint yi macha allah bu ñu rombee ñu xam ne nag mami nag fashion moo leen defal loolu kon nag ñu ngi leen di woo bàyyiwuñu kenn ñëw leen ñu tegal leen seen bagage yi ci taabal ji xale teint clair yi ñëw teint noir yi ñu man xam naa moom bu ma ko laalee moom ba gën a fashion moom ay jooy lay doon daal kon mami Babacar yow maa ngi lay woo yow itam ci émission bi nga xamante ni moom moo di néegu sëy nga sponsoriser ma sama teint noir bi ci gamme teint noir nga xamante ni bii nag wax dëgg yàlla nag tubaarkàlla macha allah émission bi nga xamante ni jigéen ñi ñëpp dañ koy suivre te nag cible bi jigéen ñi la encore une fois mbokkentoon not yi di leen jaajëfal maanaam rek ma jox Ndeye mu daal di tëj rek nag ñu daal di close débat bi ba suba ak incha allah Ndeye koy remercier ak nooy tëjee. waaw maa ngi